jaaxle jeex na. abonné daal diisul. doo fay dara bësal rek. bu ko defee loolu ñëwati mën a caam. ñoo bokk ki ñu bëgg ñoo bokk ki ñu tee nelaw mi Mawlana Cheikh Ibrahim kon noonu warul am suñu diggante wuute nag mën na am suñu diggante mais wuute boobu pour quelques jours la rek après ñu dellu bokkat parce que li ñu takkee moo ëpp li ñu wuute. luy sa diine l'islam mooy sama bos luy sa tarixa tijaan mooy sama bos luy sa tarixa kuy sa sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahim ci lan la nandal faydu mooy sama sëriñ ci faydu la ma nandal moo la yeggale ci yàlla moo ma yeggale ci yàlla ñoo bokk nuurul basar ñoo bokk lépp kon nag waruñoo noonu ñoo gën a bokk sax ñi ñu bokkal ndey ak baay te bokkuñu li ñu bokk parce que képp kenn ci ñun amaana nekk nga ci famille boo xam ne yow yaa fay taalibe wala yow ak ñeneen yéen a fay taalibe dafa am bët bu ñu leen di xoolee ñu wax leen ko ñu ñàkk la ko wax parce que ñoom jàpp nañ ni yow jàmbur nga seen biir te jàmbur nga seen biir qui se ressemble s'assemble ñoo bokk lépp kon nañ dindi loolu suñu diggante nañu bëggante ngir yàlla bu ñu bëggantee ngir yàlla rek yàlla bëgguñu te nañuy bàyyi xel dénkaane Mawlana Cheikh Ahmad Tijani radiyallahu taala bi nga xam ni maamam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax mu ne ko qul li ashaabika laa yuusi baxdahum baxdan li anni yuusi nii maa yuusihim waxal say saaba te ñu ñooy saabay Seydina Cheikh du ñu ay taalibeem du ñu ay àndandoom ay saabaam lañ ne bu ñu lorante du ci kaddu du ci jëf ndax bu ñu lorantee yonent bi mooy wax Seydina Cheikh nee na bu ñu lorantee ci kaddu wala ci jëf ci man nii lay yegsi te képp ku ma lor yàlla lor la nañu rafetal suñu diggante tey jii man la yàlla nattu maa nekk ci bopp Nuurul Basar nu mbokku taalibe mel ba mu jaral la nga koy attaqué donte dafa juum sax boo ko attaqué man nga laal daf may metti bàyyi leen ba am njaboot di ngeen ci xam dara bu tooñee ñu dóor ko sax da nga mere ki ko dóor donte daa tooñ njaboota ngoog nag moo tax da leen di bàyyi leen te xel am na loo xam boo leen ko defee dama koy yëg damay noppi mais daf may metti te yàgg naa ko wax boo leen ko defut ngir kooku wala ngir ñooñu def leen ko ngir man te musuma bëgg lu leen naqari toujours maa ngi xool li leen neex dimbale leen ma ngeen fekk si ma ci li ma bëgg te bàyyi bëggut loolu man xam naa ni bàyyi bëggut loolu wax na ko du benn du ñaar bëggu ko ñaar ñi nga xam ne dañ doon laale mu ne na ngeen xam ni bu ma dee yéen a ma rey neexu ko neexuma sama njaboot di laale neexuma ak lu ñu yées neexuma loolu maa ngi leen koy dénk li wajhillahi taala suñu matoon du ñu tase fii bu ñu xoolante suñuy ñaaw yi ki bëri le lu ñaaw am na benn bu rafet xoolal benn bu rafetam boobu te nga topp te nga jàpp ko ci te nga xam ne li ñaawam yooyu ngay ŋàññi yàlla mënoon na la ko nattoo te ba léegi rëccagoo ci it bàyyi nee na kuñ ne yaa baax di la joxañ yaa baax nga bon ci benn muus wala ci benn xaj yaa gën a bon kuy bon ci benn xaj sax la wax ku ñëpp joxañ ne yaa baax ci jëflante bi ngay jëflanteeg nit ñi ne yaa baax nga bon ci benn xaj bàyyi nee na kenn gënu laa bon nee na mbindaa foon yëpp mbindaa foonu yàlla la mbindaa foon yëpp mbindaa foonu yàlla la ki gën ci mbindaa foon yi moom mooy ki ëpp njëriñ ci ñoom loolu nañ ci bàyyi xel yàlla nañu yàlla dimbale kon nag hadiisul xudsi bi nee na sama mbëggeel war na ñeel ñi nga xam ne dañoo bëggante ngir man sama mbëggeel war na ñeel ñi nga xam ne dañuy addiyalante ngir man ñu jël sunu addiya ne kan nga koy jox Baye Niass boo ko joxoon ku tekkiwul dara sax da ngay am tono yow nga war a jug jël sa addiya ziyaara ko Mawlana Cheikh Ibrahim yàlla nee na bëgg naa la bëgg nañ yàlla bëgguñu mbëggeelu ku ndaw ci ku mag ki du jëriñ mukk mbëggeelu ku mag ki ci ku ndaw ki du jëriñ mukk sëriñ bi mën na nekk fii ñëpp lay bëgg fokk mu bëgg ñëpp da lay bëgg ba nga yaakaar ni ci mboolam taalibe yi yow la ci gën a bëgg cëram la wareefam la il faut que mu bëgg la
parce que njabootam nga dogit nga ci moom il faut mu bëgg la waaye bëgg gim la bëgg ak lu mu tar du la jëriñ de yow nga bëgg ko moo lay jëriñ moo tax bàyyi ne mbëggeelu ku ndaw ki ci ku mag ki moo koy jëriñ waaye du mbëggeelu ku mag ki ci ku ndaw ki mooy jëriñ nee na ba mu des mbëggeel ak yàlla ci jaam bi yàlla mooy ku mag ki waaye bu bëggee jaam bi bàyyi ne lan mooy xew fa iza ahbabtuhu kuntuhu su ma ko bëggee rek nekk ko nee na boobu day jëriñ kon nag ñun bu ñu génnee suñu addiya jox bàyyi yàlla bëgguñu te bu ñu bëggee rek fa iza ahbabtuhu kuntuhu ñu saf yàlla ci wax ci jëf ci xaal ci yëngatu ci dal toujours rek war nañ ut lu ñu takkeeg suñu borom buntu bu rëy ngoog boo xam ne daf ñuy takkeeg suñu borom loolu nañ ci bàyyi xel sama mbëggeel war na ñeel ñi nga xam ne ñu ngi addi yalante ngir man sama mbëggeel war na ñeel ñi nga xam ne dañuy ziyaara wante ngir man fooy dem damay ziyaara ji bàyyi yàlla nee na bëgg naa la yàlla nee na bëgg naa la kon bu ñu gàtteeg lu ci buntu bu rëy bi beneen bi mu ne suma mbëggeel war na ñeel ñi nga xam ne dañuy jekkiwaale ngir man dañuy toogaale ngir man muy man muy Cheikh Amadou muy bëgg Baye Adama muy ñëpp ñun ñëpp dañuy yàkkam ci vendredi dañuy yàkkam ci dimanche ndax toogaale bi ñuy toogaale bu ñu gisantee suñu xol yi day tooy yàllaa ñu takkee yàllaa ñu takkee moo tax bu ñu gisantee rek rawatina ci bërëb bii rek ku ci nekk day saf sa borom yàlla kon nañu bàyyi xel ci loolu maa ngi koy bàyyiloo xel suma bopp maa ngi koy bàyyiloo xel tamit suma mbokk taalibe yi jaaxle jeex na abonné daal diisul doo fay dara bësal rek bu ko defee lu ñëw ci Oumar Thiam